maa ngi lay bëgg maa ngi lay ziar xam nga sax li ma tasee lu mooy ñëpp dañ doon wax naan wala lu bari ci nit ñi dañ doon wax naan dialogue bi daa amul benn sens maanaam dialogue bi daa amul benn sens président Macky Sall waruñu organiser ay dialogue lim ñu war a organiser mooy ay élection même pas ay dialogue loolu lañ doon wax. léegi loolu ñu ko doon wax ñun ñi ñoo ko doon wax dem na ba président Macky Sall nee na yéen waa saytu sunu gaal wala yéen waa taxawu sunu gaal wala yéen waa yeewu jot na wala yéen waa wax sa xalaat wala loolu ngeen doon wax mooy dëgg dialogue bi amul chance. président Macky Sall nee na dialogue bi bu nu dialoguee ba noppi nekkul ne moom daa mën a jël benn décision dañuy delluwaat ca conseil constitutionnel foofu la ñuy delluwaat même pas moom président Macky Sall dialogue bi taxul mu mën a jël benn dogal. waaye léegi comme que léegi dialogue bi mënut a tax mu jël benn dogal day delluwaat fii te fii lañ joxe woon ndigal xanaa duñ wetuwaat seen bopp lañ ko waxoon mooy jàppal élection balaa nangam loolu lañ ko waxoon defal élection balaa nangam. léegi kon moom dialogue bi li muy def yëpp liñ ci mën a dégg ci lu tënk mooy daa dajale aw nit di yàqatewaat sunu xaalis maanaam sénégalais yi yéen war ngeen a comprendre Macky Sall li mu yàq ci seen xaalis yëpp doyeetu ko dikkaat ba ci tey jii mu jàppaat am ndaje wóor ñee dajalewaat leen di fa tisaarewaat seen i xaalis. paa yu solo ba mel ne su peme ñii mel ne tan yuy waaj naaw di waaju yëkkati ko te mënuñoo yëkkati ko subhaana si xalaxal mawta wal xayaat maanaam Sénégal 60% yi di ay ndaw gisoo fa benn ndaw daanaka ay mag rek a fa nekk fa ñeme yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba nga xam ne kenn xamul lii lan la rek ndax réew mi ëllëg ndaw ñee ko war defar wala paa yee ko ma defar moo tax Sénégal dañ fii daan toog naan nit ñi dañuy war a am kilifa nang na mais kilifa yii buñ bëggee nekk ay kilifa motuñuy kilifa yii ma gis ñu toog fee bu fekkee yéen ndaw ñi ñii ngeen bëgg a def ñu seen kilifa da ngeen ne asfalu da ngeen a torox da ngeen ni sax dee dem sawara wala yaas bi la jël leen seen i ay responsabilité parce que nag gis nga yàlla yëbaliwul kenn ne ko defal diw muy sa kilifa yàlla ku mat la la royloo rek mais du ceeginu nii ñu naxee Sénégal yi yow daal bu nit xasee mel nangam ak nangam da nga ko war def muy kilifa waaye kilifa gi boo ko defee kilifa te matul kilifa rek da ngaa bëgg a topp ci moom asaru ak topp ko sàngu topp ko attaay sax nga dee wala yaas bi la gis nga wax naa fii ba taay ne saytaane kilifa la Muhammad alayhi salaatu wasalaam saytaan leader la subhaana si xalax maa ngi juum saytaane kilifa la Muhammad alayhi salaatu wasalaam kilifa la leader bu mat sëkk leader Muhammad saa yoo toppee ci moom mu jàpp sa loxo bu yóbbu la ci aljana lu dul gindi la nga dem ci aljana ja lu dul looloo ko gënal te dana ci def effort am kémtulaay kàttanam Iblis pourtant kilifa la mais soo jàppee ci loxoom bu jàppee ci sa loxoom leen dong la bëgg a yow mu yóbbu la ci safara ba yaas bi la kon kilifa nañ xool foofu kilifa buñ nee kilifa li tax mu am solo mooy kilifa gu mat kilifa loolu wax naa ne kilifa buñ naan am kilifaay li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amut amoo solo ku wéeruwut yomb ba wax loolu bañ koy wax mag ñu mel ne mag ñee toog ci dialogue bi taxul ñuy wax de loolu nay leer mag ñee toog ci dialogue bee moom ku leen topp tamit da nga daanu da nga tuskare te boo deewee dem sa war a bu wala yaas bi la parce que ñoom am na nu muy demee boo dul jaamu yàlla ak boo jaamu seen yàlla seen yónnee ko ji nga lekk nga fajoo nga naan seen yónnee ko ji li ñuy bëgg moment bu nekk ñeen néew dundi la sëñ bi xool leen président Macky Sall dialogue ba léegi mu njëkkoon a woote mën naa laa wax benn ndaw laa fa gis moo tag wax fa baatu dëgg mooy Cheikh Bamba Dièye yàlla fay ko bi barakati say xinaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Cheikh Bamba Dièye moo fa tiim jàkkaarloog buuru adduna wax ko baat boo xam ne mooy baatu dëgg baat yoo xam ne ñëpp d'accord nañ ñi mooy dëgg keroo day Cheikh Bamba Dièye mën naa laa wax ne toroxal na fa saytaane waaye toroxal na exemple buur buy beewlu mais wax na ko dëgg yi te mooy kàddu borom bi subhaanahu wa taala te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jàngale ne wax dëgg buur bu beew moo gën jihaad ci gàttal jihaad la ju màgg tey jii mën nañoo wax ne ñeen fa gisugoon wax dëgg sax bokkul ci diine l'islam ki ñu fa gis mu wax dëgg am pilis ndaw la bokkul ci diine l'islam mais paa ya fa nekk tey exemple paa ya kenn nga fi gis mu jël paatu dëgg bu am njariñ boo xam ne njariñ la day delluwaat ci peuple bi ci Sénégal yi wax mu njariñ la déedéet amut moo tax réew mii kenn rek ko koy defar te mooy ndaw ñi bu dee paa yi di réew mii day yàqu kenn du fi jariñoo loolu mën naa ko wax sëñ bi imagine leen tey ki jóg nekk leader bu mat bi tey xeex mu jaral ko bakkanam mu jaral ko ñu rey ko kooku ndaw la muy président Ousmane Sonko yàlla fay ko xooleel ñi nekk ci ginnaawam ñëpp ay ndaw lañu ñoom Bassirou Diomaye Faye ñoom ay El Malick Ndiaye ñoom ay Birame Souleye Diop ñoom ba mu jeex ñoom ñëpp ay ndaw lañ ñoom itam ñu jayle seen bakkan ngir defar seenu réew xoolal tey militants yi nga xam ne ñooy militants Pastef la ci ëpp ay ndaw lañu ñoom itam dañoo sacrifier seen bakkan moo tax ñii ñu bëri dee nañ ci ñii ñu nekk ay détourné politique ñii ñu yóbbu ci seen i gimiñ ñii ñu yóbbu ci seen i loxo ñii jël seen alal financé kenn ku nekk te ñoom ñëpp ay ndaw lañ kenn ku nekk ñoom amu ci benn intérêt booy daa ko dudul bëgg a defar réew mi nga xam ne ñii ñëpp boo ko xoolee bon takkoo ba ci biir ñëpp ay ndaw lañu sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëw kan lan la woon ndaw la woon ñi nekkoon ci ginnaawam daanaka ay ndaw la ñoom itam ñoo taxawal l'islam ba l'islam ak si fii ji mu taxaw mais li day waar
ña doon diil ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di bëgg lor yónni daanaka boo ko xoolee ay mag lañu woon loolu moo dellu si waat tey réewum Sénégal gi ñi fi wax ñëpp daanaka ñu nekk ci këru Macky Sall gi di ko jeey boo ko xoolee ñëpp ay mag lañ même bu ngeen dee xool ba ci ñi ñuy tuddee ay kilifa yi dina tey seetlu leen li ma leen wax ñi ci gën a taqoog président Macky Sall nga xam ne ñii dañoo gis ne en réel lu mën a xew duñ jël kàddu la lay bett mooy jël kàddu waaye ñàkk jël kàddu du la bett ñooñu bu ngeen dee xool ñëpp ay mag lañu seetlu leen li ma leen wax kilifa yi nga xam ne foo leen fekk en général doo yaakaar ci ñoom mukk ñu jël kàddu ba kàddu gi doon avantage peuple bi la muy arrangé moment bu nekk waxtu bu nekk circonstance bu dikk état bi lay arrangé ñooñu ñëpp boo xoolee ay mag lañu mais ñi ñi tuddee ay kilifa yu ndaw ay kilifa yi diine ñu mën a jël kàddu wax dëgg wax boo xam ne day jëriñ wax boo xam ne tey par exemple peuple bi da ci gis boppam boo ko xoolee ñi ciy kilifa yi diine ay ndaw lañu moo joxe ci misaal ku mel ne ki porte-parole waa kër sëñ Sambay bi ma joxe ci misaal ku ci mel ne Serigne Mbacke Anta jamono ñi bu nekk ay xutbaam ak discours am ay ba mu jeex ak jërul may répété parce que lu bëri la moo tax réew mi ndaw ñi rek ñoo ko mën a defar mais vraiment wax dëgg yàlla man li ma tiit tamu mat a bàyyi xel mooy ñii jàngu bi tey ni ñuy jëlee seeni responsabilité di wax te la ñuy wax da ngay gis ne seeni intérêt taxut mais intérêt réew mi moment bu nekk la ñuy wax gis nga loolu catastrophe bu mag la buñ ko comparé ak ñi ñuy tuddi fii ay kilifa yi diine ci gàttal xoolal tey ay ko mel ne ñoom Ahmed Khalifa Niass ña fa teew ak sëriñu suppi may tan sëriñi tan yi solu ba ne tan na seeni taxawaay ak seeni position yi ñu jël wala yaas bi daal gis nga loolu lu garaaw la est-ce que yëg ngeen ne français yii tey nekkoon nañ ci diine bi ñuy nekk diine lan moo tax ñu gedd diine ji dañoo mujj tey seen kilif ña ñuy tudde ay seen kilifa yi diine maanaam jëriñoo gi ñuy jëriñoo diine ji ci seen kaw di noos ci seen kaw di lekk alal ci seen kaw di jaay diine ji seen kaw ñooñu ci lañ dem ba gis ne ñii dañ leen di noose dañ leen di jëriñoo ci turu diine ba ñu demee ba comprendre ba xam ànd ak li ñuy pauvre ñii ñoo ngi gën di tedd ci seen kaw bañ demee ba comprendre loolu ñoom dañoo ëppal maanaam non seulement ñu jël kilifa yi sànni de topp diine ji waaye dañoo jël kilifa yi ak diine ji sànni fële loolu ak ëppal la ëppal googu nag bu ñu amul chance dina am bennaat ci ay nit ñu mu dal fii ci réewum Sénégal te ay musulman lañ doon te su boobaa kilifa yi diine ñooy responsabilité parce que position bi diine l'islam digle ñoom kilifa yi diine ñu jël ko duñ koo jëlut lu mat a bàyyi xel la te dégg naa fan yële bi ki seefu làbbi bi waxee dégg naa am ku woote ci rajo di ko laaj naan ku bëgg a nekk chrétien naka lay def ba mën a nekk chrétien subhanallah lii lu doy waar la am na benn groupe moom bokk dégg naa fa mu ne benn waaye mu ne mi ngi Côte d'Ivoire dafa jàppam mi des benn dënnër mooy des diggante bu tooyul daal nee na am ku ne ko sa njàpp mi baaxul te boobu baaxul mënoo cee julli te kooko nekk ab chrétien mu ne ko yow musulman nga ne chrétien mu ne ko ah kay man chrétien laa mais musulman laa woon mu ne ko waaw lu tax loolu lu tax léegi nga bàyyi mu ne ko damay dem ci jàkka yi dem ci jumaa ji mais gis naa la may dégg ci jumaa yi ak li may dégg ci église bi bokkuñu daal day mel ni ci dëgg gi muy seet day mel ni fii la ko léegi même pas église bi gis nga nag buñ gisee nit ñi buñ gisee position yi kilifa yi ñu ñuy tuddee ay kilifa yi di ko amee gis ñi nekk ci yeneen diine position yi ni amee te mu ñu gis ne position yi mooy position dëgg dañuy dem ba jàpp ne ñoom liñ doon nekk ak neen la wala yaas bi laa loolu mën naa tax nit génn ci neen loolu nag yéen Sénégalais yi yéen ndaw ñi maa ngi leen ci yee diine ji gën ci diine mooy diine l'islam wa man yattaqi xayra al islami diina falan yuqbal minhu wa fil axira min al xaasirin yàllaa ko wax képp ku jël bépp diine bu dul diine l'islam da nga perte moo tax leen lii nga xam ne position yi ñi ñuy tuddee ay kilifa diine ñàkk a jël seen i responsabilité xam leen ne ñoo jëlu seen responsabilité mais yéen dellu leen ca Qur'an ak sunna mais vraiment wax dëgg yàlla yi fi mett na ñaaw na ñaaw na mais jëlagu président Macky Sall comme que léegi président Macky Sall nee na en réalité lu mën a xew mbir mi dañuy delluwaat ci conséquence lan mooy sens bi lan mooy sensu dialogue bi yàq xaalis